ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. Am Bamba Dieng Saabal. seen naataango Mame Fama Niang Saabal. Dame Diané Baye Karim Saabal. Ali Dia Saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir Saabal. mu nekkoon seen naataango Ñang Baalo Saabal. mu nekkoon liggéey bu sox Saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir Saabal. yaayu baayam Saabal. konoon seen naataango Alioune Gaye Saabal. Baye Babacar Saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye Saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng Saabal. mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci Saabal tomb.com asalaamaaleykum tey la altine fukk ak ñaari fani ndeyu koor atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppoo ko altine fukk ak ñeenti fani février atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar noo ngi ci fanweer ak ñaari fani noor xibaar yi ci wolof Saabal xëy bi li ci xatam mu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fes ci xibaar yi coow li dëkkagul ba léegi ci mbirum ndàmpaay yi ñu jox gaynde yi doon waaday Afrique yi naka lees séddale ñeenti tam ñaret yu teg juróom benn téeméer ak fukk ak ñaari tam ñaret yi càmm gi génne woon di ab laaj bu samp di ngeen mën a am tontu li ci biir xibaar yi. nguur gi daje na ak mbootaayug jàngalekat yi ci gaaw bi ci Ndakaaru waaye nag gaaral yi càmm gi def yépp jëm ci saafara ni ñu leen di fayee mbootaay yu ko jàngalekat yi ba léegi àndu ñu ci jamono ji saa Sénégal yi dund yokk gu métti ci njëg yi dund bi càmm ko Sénégal am nañu yéene wàññi ko ci koo xamle di jëwriñu koppar yi xamle na ni nguur gi dina ci jëli dogal yu am solo ci ay bis bi nu dëkkmal. mbokk yi lii mooy tax ñëpp xibaar yi bés ko teqat ñi ba noppi ñaareelu xaaj bi dinañu ànd ak yéen ci lu soxal xibaar yi biti réew yi soxna Ndeye Awa Diop moo koy firi feccee bu ci noppee dina jébbal lenge yi Serigne Mor Mbaye ci xibaar yi tàggat yaram yi nu jeexale ko pàcc bi dina xel yi bu ngeen taaxeerloo nu firi feccee leen xibaar yi Mame Cheikh Mbaye moo fare ci xarala gi. jaa ngeen jëf mbokk yi nu am mbégte mu yaatu àndaat ak yéen ci jottali leen xibaar yu wérte wala fe ci seen xatu yéenekaay yu njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof ci réewum Sénégal di nuyu ak gërëm bu baax mboolem rajo yi nga xam ne ñu ngi yaatal xibaar yi bokk ci ñoom rajo Jàmmo FM mu ngi fële ca Notto Gouye Diama ci téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ak it rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent fàtte woonu suñu naataango yi di Mouhalim Info di leen jaajëfal bu baax ci yaatal gi bokk yi nu door xibaar yi ak ni nu ko junjee woon ci bopp bi lu soxal ndàmpaayu gaynde yi ñu leen jox gannaaw ndam li ba tey coow li dëkkagul muy laaj bu sampe di naka la ñu séddale ñeenti tam ñaret ak juróom benn téeméer ak fukk ak ñaari tam ñaret yi nguur gi joxe tontu li nu ànd ceeg sunu jottalikat bii di soxna Nogay Bey. ndàmpaayu gaynde yi moo ngi wéy di jur coow càmmug Sénégal sargal na gaynde yi di waaday Afrique yi ci neexal ay koppar suuf ak ay raaya bu ñu sukkandikoo ci presse Africom kërug Saabal gi di record siiwal na ay lënt yu ca am te kuréelu coppe gu Sénégal jiite ko lim ko ngi jot ndàmpaay yi romb na limu juróom fukk ak ñaar li wér mooy juróom fukk ak juróomi nit la ñu bind ca lim ka ga ku nekk ci ñoom jot na juróom fukki tam dareet ñu xayma ko ci ñaari tam ñareet yu teg juróom-ñaar téeméer ak juróom fukki tam dareet gannaaw ñooñu ndawi kuréel gi di limu juróom fukk ak ñeent jot nañu ku nekk juróom-ñett fukk ak ñaari tam dareet di toll ak ñeenti tam ñareet yu teg ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñetti tam dareet yokkees na ca téeméer fukk ak ñeenti tam dareet yooyu payoorub tàggatkatu gaynde yi la lépp di tënku ci ñeenti tam ñareet yu teg juróomi téeméer ak ñeent fukk ak ñaari tam dareet di li presse Afrique xamle ñetti ndawi kaaraange gi di waa BIP itam compal nañu leen fukki tam dareet ku nekk muy brigadier chef yi Sirokobert Jonas Malu Khalifa Seck ak accident Cheikh Omar Diédhiou toggukat ba di Ahmad Mokhtar Diallo moom it joxees na ko fukki tam dareet bëskatu Sadio Mané ba di sos Luis Rodriguez fayees na ko ñaar fukki tam dareet kii watu Augustin Senghor di Abdou Ciss Samb joxees na ko fukki tam dareet kon ci xayma kuréelu kaaraange yi jot nañu juróom-ñaar fukki tam dareet ci tënk càmmug Sénégal ñokk na ñeenti tam ñareet yu teg juróom benn téeméer ak fukk ak ñaari tam dareet ci ndàmpaay yi di ko jaajëfal bu baax soxna Nogay Bey nu wax ci lu soxal politique ak gannaaw jongante gox-goxaan yi mu mel ni ñi ngi wéy di samp fara yu yees yi Mermoz Sacré-Cœur moom fara bii di Barthélémy Dias samp nañu ko
gannaaw ba ñu ko falaatee yees ca bokk moomeel ga di Barthélémy Dias nag samp nañu ko ci gaaw bi wees moom Bart nag mu ngi xamle ni dëggal nañu sampam ci bokk moomeel bu Mermoz Sacré-Cœur di li fara bi fésal mu dolli ca itam di wax ni samay cant maa ngi koy jëmale ci sama naataango yi ndiisoo gi ñoom ñi ma joxaat kóolute ngir nu àndandoo ci gox bi waaye itam fàttewuma askan wi nga xam ni ñoom may ndam lu rëy lii dolli na ca itam ni nanu doon benn dox jëm ci li ëpp solo. ak saabal tomb.com xibaar yu wér te wolof. jaajëfal ko bu baax sama xaralakat bi Serigne Mame Cheikh Mbaye dañuy desandi sax ci lu soxal tabb yooyu ñuy tabb fara yu yees yi fële ca Gueule Tapée Fass Colobane gannaaw ba ñu ko sampee fara ba di Abdoul Aziz Paye yéene mooy dakkal càcc gu bari ga ak siifkat ya ak it jaxasoo ga ca gox ba nu teewlu ci xaasi baare gay dikkaat na ci lu mu gën a yaatoo. de calawu plateau bi Djibi Diallo samp na ci gaaw bii di fukk ak ñaari fani février fara bu yees bi ñu fal ca goxub Gueule Tapée Fass Colobane moom fara bu yees bi Abdoul Aziz Paye wax na fa ne waxtu parparloo jëme ci jongante gox jàll na doonoo war a boole doole yépp ak kàttan yi ngir suqali gox bi te topp sunu sem wii dayob ndaje mi samp mi rëy na lool daa firndeel booloog doole yi ci gox bi firndeel tàmbalik doxin wu yees te tëngu ci njub ci gox bi ak ñàkk beddewaate te fii ñépp fi am baat ci bépp jéego bu ñuy seqi ci sunu gox bi digge na fa itam ne dina jóg ci ñàkk kaaraange gox bi dañu ko salfaañe nit ñi dañu leen di dogaale ba ci seen biiri kër ruumi mbedd yi kenn joti wucca xotti daamar yi jafeel bépp dem ak dikk ci jàmmi waa gox bi dem na ba ak jaxasoo di fi yoon dinañu ko saafara li la fara bu yees bi wax. di ko jaajëfal bu baax xaasi baara géey nu wax ci jafe-jafey njàng mi déggoo amagul ba tey diggante nguur gi ak mbootaayu jàngalekat yi daje nañu nag gaaw bi wees ngir jubbanti lenn ci jafe-jafey njàng mi la tukkee ca ndaje ma nu teewlu ci soxna Fatou Gueye Fall. nguur gi daje nak jàngalekat yi nekk ci njàng mi ci gaaw bi ca Ndakaaru càmm gi jéem naa jubbanti payoor gi waaye mbootaay jàngalekat yi dëppoowuñu ci bu nu sukkandikoo ci Presse Afrique dañuy wéyal seen liggéey te lal nañu yeneen pexe yu bees ndajeem nguur geek mbootaay jàngalekat yi ëpp ci njàng mi G7 lajj la mujjee nekk niki ca ndaje mu njëkk ma jotuñoo dëppoo ci mbir mi jàngalekat yi jàpp nañu ne juróom-benn fukk ak juróom-ñeenti tam ñereet ci sunu xaalis yi nguur gi teg ci cempeteng li doyul atum 2023 ba léegi nguur gee ngi dooraa teg dara ci lu jëm ci ñaari biir yi waral wuute gi maanaam payoor geek biiruma way doxal yi bu ñu yëglee lenn ci xaalis ak lu mu bari faaw nga tëkkale ko ak li am te xew dëgg ci réew mi juróom-benn fukk ak juróom-ñeenti tam ñereet dara la waaye des koy méngale ak ñi mu soxal loolu la Amadou Diédhiou jëwriñ ju rëy ju sel si te it yor seen kàddu xamle boole ci ne Presse Afrique ngi yëgle meneen ndaje mu ñu dëgmal gaaw bi di ñëw diggante nguur geek G7. soxna Fatou Gueye Fall nu wax ci beneen jafe-jafe muy yokkuteeg njëgi dund bi bu nu sukkandikoo nag ci jëwriñ ji yor koppar yi yëgle na ni ay dogal yu am solo yu ñu war a jël ngir wàññi njëg yi ci ay bis bi nu nekk Dame Diop Satou Ba dikkaat na ci ay kàddoom nu teewlu ko. ci jamono ji nga xam ne njëgu dund bi dafa yokk càmmuk Sénégal gi da koo bëgg a wàññi jëwriñu koppar yi moo ko xamle def nañu lu nu man ngir njëg yi nekk ci lu nit ñi mën a attan moo ngi nekkoon 46 Tamxarit at mi wees waaye ci lu yàggul dara njiitu réew mi dañoo waxoon ñu liggéey ngir wàññi njëgu dund bi rawatina ceeb bi ak diwlin gi dañoo jóg liggéey ngir yamale di li Abdoulaye Daouda Diallo xamle mu yokk ci ne moom ak i naataangoom noo ngi liggéey bëgg na cee defal ay leeral njiitu réew mi ay bis bii ngir ñu jël ci ay dogal yu am solo kii saytu koppari càmm gi mooy ko xamle woon te ndiisoo ga ñu doon amal ak jàngalekat yi xam na ne nguur gaa ngi liggéey ngir saafara bépp jafe-jafe ndaxte jafe-jafe yi dund bi moo ngi fi ginnaaw mbasum coronavirus bi lépp baax na ñu saafara jafe-jafe yépp di li mu xamle ci pàttali lu yàggul dara dund bi niki sukkër ak seeni njëg dafa yokku ci ndiisoog jawrin yi mujj njiitu réew mi dafa joxe woon ndigal ñu wàññi njëg yi Dame Diop Satou Ba ngir saabal
jaajëfal ko bu baax Dame Diop sa Touba kàddoom yooyu moo buural lu soxal xaajub xibaar yi bu ngeen taaxeloo ne tuut ñu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bi gannaaw bàkk wi. ñaareelu xaajub xibaar yi dañu koy doore ak lu soxal xibaar yi biti réew yi soxna Ndeye Awa Diop lañu ci àndal nu teewlu ko. jërë ngeen jëf nu dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaaru bi ci réew ñeel ñetti ponk nu dooree ko ci Tunisie. langub ENEDA booloo nañu ngir xeex njiit li di Kais Saied ci mbooloo waay ñaxtu yi jëwriñu wérgu yaram jëwoon Abdel Latif Mekki mi bokkoon ca kàngaami langub ENEDA tekki na nombal tànkam ca mbootaay ga waaye ba tey ma ngay ngoy ca njiit la moom ma fa nekkoon jëwriñ ca nguurub Kais Saied ci ay weer yu bari léegi ma nga koy ŋàññ nit ku xamul fu mu jëm la teg ci bëgg ak moo nguur gi loolu la ko jiiñ waaye maa ngi am njortu ne saa Tunis yi ci seen mboorum dinañu xeex ba dakkal foqati nguur ga fa am. nu doxantu ba ca Canada ak ànd yeewee ko ca Ottawa mbootaay gaa ngay sax ca dëkk ba. ca Canada mbootaayub ànd xeex dogal yi ñu jël ci mbas mi ma ngay gën a fës ma nga tàmbalee ca xeex dawalkat yi ñu doon gaa kayitu ñàkku ngir dugg biir Canada ci boo jógee États-Unis léegi nag mbootaay ga ma ngay def yeneeni jéego ay ñaxtu yu bari am na ca dëkki Canada ya ci ñetti gaaw yu tegloo Ottawa ñaxtukat ya fees nañu dell ca mbedd ya ngir xeex dogal ya jëm ca mbas mi ak nguur ga ñu des ba léegi ak ànd yeeweeku ña ngay wattu Paris bu baax takk der ya ñoom noppi nañu ngir saytu ba di béer ca ngoon ngir di taaxirlu ba xam waa ànd yeeweeku dinañu ñaxtu ci mbedd ya gaaw mujj ñoo gàllankoor Paris waaye nag jot nañu jaxase dem ba ak dikk ba gaa ay yoon rawatina ca place de l'Étoile. nu jeexalee ko ci Allemagne njiitug càmmuk Allemagne di Frank Walter Steinmeier falaat nañu ko ci diirub juróomi at. njiitu càmmuk Allemagne bi gi falaat nañu ko ci gaaw bi yemoo ak fukk ak ñetti fani février ca toogam ba nga xam ne sag la te mu war fa wane taxawaay njiit lu njabootee ñëpp mu nekk fa ci weeru mars ci atum 2000 ak fukk ak juróom-ñaar ba léegi njiitu laamisoog Allemagne la woon la ëpp ca mbooloo ma te ëmbi jàmbur ndawi gox-goxaan ya ñu doonooni jiit ca Allemagne niki noonu ay kilifa yu farul fenn ñoo àndandoo fal ko di li AFP leeral. mu ngoog lii lañ leen indiloon ci li gën a fës ci xibaari bi ci réew nu di leen di dig daje ba beneen yoon ndeem soob na yàlla. jaajëf soxna Ndeye Awa Diop nu jàll ci xibaar yi tàggat yaram yi. mi ngoog xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Mor Mbaye lañu ci dalal Serigne Mor gannaaw bi ñu la nuyoo di am mbégte mu rëy janoog yow ci xibaar yi. mu mel ni xibaar yi tàggat yaram yi dañu koy doore ak lu soxal juree fi tukkee ci raw gàddu yu mag yu Sénégal yi ci lu soxal juróom-ñeenteelu bëccëg bi. waaw kay jërëjëf Serigne Amsatou maa ngi lay fay nuyoo tey nuyu mbokk yi teewlu xibaar yi ci saabal tomb comme ni nga ko waxee xibaar yi tàggat yaram yi dañu koy door rek njuree fi raw gàdduy Sénégal yu mag yi ci ayu bis gi ngir juróom-ñeenteelu bëccëg gi. Douane nag moom ak Pikine dañoo témboo benn ci benn jàmbaar ak Kaasa ñoom itam noonu la ñu def dara ci dara Tëngéej ak Jaraaf ñoom itam dañoo témboo benn ci benn US Gorée moom moo mujj daan Linguère benn bal ci dara Seneps ak Dakar Sacré-Cœur ñoom it ndam demul ndam dikkul kenn amul dara jàmbur nag moom CF moo ko mujj dóor daal ñaar ci dara Géejawaay ak Mbuur Géejawaay moo ca am ndam benn ci dara sëñ Amsatou ñu wëyal wax ci lu soxal Olivier d'accord moom àdduna ci mbirum ko Toussouma mi doon xoqatal musam mi te loolu nag jural ko coow lu rëy mu ne daal def na njuumte dina ko fay waaye nag loolu daal teewu koo am sañ-sañu wëyal ak kuppeem sëñ Amsatou ñu wax ci lu soxal raw gàdduy Espagne Barça moom ginnaaw ak témboom gu mu am nag ak daal espagnol Barça ñaar ci ñaar tax na nag mu nekk ci juróomeelu toog bi raw gàddu Italie moom Atalanta témboo na ak Juventus benn ak benn ndam demul ci seen diggante Juventus nag day wéy ci ñeenteelu toog gi Atalanta moom it nekk ci juróomeelu toog gi
sëñ Amsatou ñu dem ba ca France. Olympique Marseille moom dëggal na boppam ci ñeenteelu toogu gi jiitoo nag ñeenti poñ laata seen jongante ba di door nag sargal nañu ñaari gaynde yi di Bamba Dieng ak Pape Gueye. dañuy wëyal nag wax raw gàddu yi Europe yi nag dina daal door ci ayu bis bi ci diggante Paris ak Real Madrid. tàggatkatu Paris bi nag di Mauricio Pochettino moom nag ak dàqam xaj na ci bu fekkee ni daal Real da koo génn ci raw gàddu yi. Sergio Ramos moom nag du wure ci seen jongante bi dox nag seen diggante ak Real. Karim Benzema moom ginnaaw ak fàddoom dellusi na ba nag sax nag tàggatu na ak moroomam yi dina wure ci seen jongante bi dox nag seen diggante ak Paris moom ak Ferland Mendy. dañuy dem ca raw gàdduy Allemagne Marco Reus moom ginnaaw ñaari bal yi mu dugal démb nag ñaari bal yooyu daal moo ko àggale ci téeméer ak juróom fukki bal yoo xam ni daal dugal na ko ak baruk Borussia Dortmund. ñu wax ci lu soxal raw gàdduy Italie ba tey AS Milan moom ginnaaw ndam li ci kanamu Sampdoria ci 1-0 moo nekk nag léegi ci toogu gu njëkk gi. Laurent Blanc moom dàq nañu ko ci tàggatkat ba mu nekkoon nag fa Al Rayyan. Serigne Amsatou lii moo fi ruusoon ci xibaar yi tàggat yaram yi ñu di la jaajëfal te di la sant di leen dig daje ëllëg ndem soob na yàlla. Sëriñ Mor Mbaye cant ak ngërëm ñeel na la ci xibaar yu am solo yooyu nga doon jottali ci xibaar yu wérte wolofe kon sëriñ Maam Cheikh nu jàll ci pàcc bi mujj ci xibaar yi. Librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xelli ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tële ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak Librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais. Librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fa janoog pàkku ginaar ba ak Kaolack Thiès Mbour Dakar fépp fi ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07. Librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. pàcc bi mujj ci xibaar yi niki nu ko baaxoo ànd ak yéen ci seen wëpp wi dina xel li nu ci dalal Serigne Modou Niang ci waati wolof yu gànjaru yu am solo yooyu mu nuy indil ci biir xibaar yi mu mel ni sëñ Modou teew na sëñ Modou gannaaw bi ñu la nuyoo di am mbégte mu yaatu ci ànd ak nun ci xibaar yi nu bàyyi laa gaañi kon ak li nga leen indil tey ci biir xibaar yi. jërëjëf Serigne Amsatou Fall maa ngi lay fay nuyoo waaye di la jaajëfal ci aajoor xibaar yu leer yi ak ci dalal gi waaye di nuyu mboolem waa saabal yëpp ak ñiy bàyyi xel seen xibaari saabal yi ak seen wëpp wii di nexeli xel yi sëñ Amsatou ñëw ci wàllu fi bàyyoon muy lan mooy biime ak fooyooy biime nag nit dina ko def mooy koo xam ne daa amoon ba mu yàgg am ba di rës léeg-léeg sax nit ñëw di la lépp lu bëree bëri ngeen ko yow mii di mën a toppee dinaa biime kon biime mooy am bu wàññi ko bu baax a baax bu dee ci suuf tamit suuf dana biime suuf soo xam ne dañ ko yàgg bay di ko bay boo mujj yàgg suuf si nam meloon mbelitu ni nam amee woon doole ameetu ni doole ñu ne suuf si kat léegi daa biime kon loolu mooy biime foo yooyu nag foo xam ne daa xumboon lool dëkk bu xumboon lool dem di gent ba kër yi néew des fa ñu ne dëkk bi léegi daa foo yooyu waaw bu dee ci nit tamit nit dana foo yooyu nit koo xam ne dafa yembadi dañuy wax ni kii dafa foo yooyu léegi waat yooyu nag soxna say Fall ak soxna Njóoba Fall Daaru Musti tekki nañ ko Ousmane Tandine ak ndonga boobu ak Baye Cheikh Daaru tekki nañ ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi kon ñu ñëw ci seen waat tey muy
lan mooy xoncu ak wonni aca ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf. Librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xeli. jërëjëf Serigne Modou Niang ci waati wolof yu gànjaru yooyu ngay indi ci biir xibaar yi bis bu set cant ak ngërëm ñeel na la mbokk yi kon loolu moo bural xibaar yi moo fi ni yëkkate jotaay bi di jaajëfal bu baax mboolem ñu jàpp ci xibaar yi ba mu yembu Serigne Mame Cheikh Mbaye moo fare woon ci xarala gi soxna Khadija Ndiaye feggoo nag Xaasibaare Gueye ñoo lootaa bi xibaar yi di leen jaajëfal bu baax di jaajëfal it barga fare woon ca mbind ma ak it ña fare woon ca gëstu ba di leen jaajëfal bu baax ci seen ittewoo làkk wi di wolof ci xibaar yi bokk yi fare woon ci teewlu gi fàttewuñu leen mën ngeen a wéy di topp xibaar yu wérte wala fe ci lëdd gi ak ci mboole mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti wër tomb saabal tomb kom di jaajëfal it sunu naataango yi nga xam ne ñu ngi yaatal xibaar yi rajo Jàmmo FM mu ngi fële ca Notto Gouye Diama ak it rajo Daaru Muxti FM fàttewu it Mouhalim Info wéy leen di yaatal xibaar yi bokk yi ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag bis koy suuxat nu yëndoog jàmm jërë ngeen jëf. saabal tombukom yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof saabal tombukom wolof rek